Muhammadu Lamin Amadou Abdoulaye Amina mooy yaayame jarna yëngu Amina mooy yaayame jarna yëngu yone ñëw na la ilaha illallah way la leen ma yónneen be jarna yëngu yone ñëw na ana soppe ya Rasulallah Mamadou mooma leen gënal jarna yëngu yone ñëw na Mamadou xare na Badar daan dàq na leer si sabaan jarna yëngu yone ñëw na la leen ma yónneen be moonu gën yónneen ñëw na maam Seex Alaaji Jiile yaay soppe yónneen be maa la woo yónneen ñëw na maam Seex Alaaji Jiile yaay soppe yónneen be jarna yëngu yónneen ñëw na Serifo Aydara na yónneen mooy sama jarna yëngu yónneen ñëw na xale maa ngi sa ginnaaw sa pare na ñu la waa groupe bi GM Plus 1 tey nag si mooy suñu bés bu mag bi présenté soose nga nii léegi nag toog ñu si waay ñu dem mooy sama la woo yónneen ñëw na soxna Maam Mareem Fallilu yaay soppe yónneen be maa la woo ñëw na Amadou Abdoulaye Amina mooy yaayame jarna cinquième édition du ndogu organisé par le groupe GLE dirigé par M. Sané. C'est l'occasion aussi d'apporter quelques témoignages à l'endroit de Omar Sani et de toute son équipe pour cet événement annuel qu'il organise. Et je dis que ce n'est pas un ndogu seulement autour d'un repas, ça dépasse ce cadre. Donc c'est un moment de partage, de communion, de solidarité, de fraternité entre le personnel pédagogique, les élèves, les parents et les partenaires de l'école. Donc c'est une initiative que nous saluons donc, à sa juste valeur. Je pense que depuis des années, donc, M. Sané et son équipe organisent donc cet événement. Et c'est un événement qui permet donc de réunir les élèves, mais de faire un partage par rapport à tout ce que nous faisons à l'école. Parce que comme j'ai l'habitude de le dire, l'école n'est pas seulement un lieu de travail, c'est un cadre de partage. Elle a une vocation pédagogique certes, mais aussi une vocation sociale. Et pour la vocation pédagogique, M. Sané et son équipe sont en train de faire un travail extraordinaire.
à travers donc les cours de renforcement qu'ils organisent à l'endroit des élèves. Et parce que je peux dire que c'est du bénévolat. Nous sommes là avec eux jusqu'à 20h. Et nous encadrons les élèves du moyen secondaire. Et qui sait, nous sommes dans un endroit où voilà, l'éducation des enfants est une priorité pour tout le monde. Donc c'est à nous d'assister ces élèves-là qui sont nos frères et sœurs pour qu'ils réussissent, pour qu'ils deviennent quelqu'un, qu'ils puissent donc participer au développement, au développement du pays. Donc c'est l'occasion aussi de remercier M. Sani, de le remercier par rapport à tous ces gestes, donc à sa disponibilité, à son humilité, à son travail ardu, donc qu'il est en train de battre avec ses collègues. Je pense que les communes en français, ndogu bi ëpp na nekk ndogu kese toog lekk déedéet mais moment de partage la entre suñuy xale suñuy élèves donc moment de solidarité la de jàppalante la de waxtaan la fi bari ndax xale yi fi jàngee suñuy jarbaat la suñuy rakk la donc ay nit ñoo leen war a encadré ndax ñun ñëpp bañ tollee ñu ñoom ñu amoon suñuy mag ñu encadré bañ a si donc c'est à nous d'aujourd'hui aussi de leur rendre la pièce de la main mooy la ko def dafa dellu mbàtt ci ndaal loolu la ñuy def donc moo tax tey daje bi am lii aussi ñu mën a nekk dañuy sant monsieur Sané ak groupam waaw c'est Bambane ñu toog donc mu nekk koo xam ne aussi wax dëgg yàlla taxawaayam ci équipe bi am na solo lool ak ñeneen ñi si topp ñëpp ñu aussi di sant xale yi si seen nangu waaw ndax ay xale lañ mais ay xale yu bëgg lu ñu def lañ ay xale yu am jom lañ ay xale yu nangoo jàng lañ te loolu rek lañ leen xaalee ndax dañoo bëgg xale yi ñu toog waxtaan ak ñoom conscientiser leen ci seen avenir ëllëg loolu rek moo tax ñu koy def parce que boo xoolee ndaw yi ñooy màgg nekk ëllëg ay kilifa ci dëkk bi parce que ñun bi ñu nekkee xale tamit moment bi ñu doon jàng ñun bëggoon nañu ñi defal li même sax am na ñu ko doon defal moo tax tey bi ñu jëmee ba fii ñu jëlaat relève di ko def pour jàppale suñuy rakk jàppale suñuy jarbaat pour ëllëg ñun position bi ñu nekk bi ñu demee ñoom ba toolaat fa ñoom ñu ñëw def ak doyen bi monsieur le directeur ñu ngi koy sant bu baax a baax tey bu ñu ñëwee tey ba mën a nekk ci école bi ba mën fee nekk di mën a def suñuy cours normal moom bokk na ci lu ñu ko yombal ak tonton Ibrahima ñoom ñu fi nekk ñëpp ñoom ñu fi fekk vraiment ñu nekk suñuy grand yu baax ba pare di jàpp ci liggéey bi di dugg classe di jàngal xale yi ñun ñi ñu ñëw fi tamit ñun ñi ñuy conseil wax dëgg fa yàlla daal xanaa di ñaan rek yàlla def ñu yàgg di ko féete ay at yu bëree bëri. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di rafetlu vraiment initiative bi bon di avant tout di nuyu directeur école bi parce que moom moo ñu permettre ñu am accès ci école bi bien vrai que man nouveau intégrant laa ci école bi mais mooy loolu bi ñëwee dalal nañu de même que le corps professoral mooy ñoom Bamba ñoom Sané ak corps professoral bi nekk ci école bi yëpp dalal nañu vraiment intégré nañu bu baax di remercier élèves yi ci initiative bii nii bon di wax ni kontaan nañ vraiment mënuñu wax ju bëri mais vraiment kontaan nañ. Bon, ces journées-là, on les fait pour... Bon, c'est des ndogu. On les fait pour les élèves, pour faire un rassemblement, pour apaiser un peu la tension. Parce que souvent ici, on met de la rigueur, et la rigueur, parfois, c'est un peu compliqué pour les élèves. Mais chaque année, on le fait. Ça, c'est la 5e édition qu'on est en train de dérouler. On le fait pour le mois de Ramadan. Comme le Ramadan, c'est la bénédiction, pardon, la joie et tout ce qui entoure, la paix aussi. L'objectif c'était ça, pour que les parents sachent qu'ici, on vit de façon très saine. On encourage les élèves aussi dans le bon sens pour qu'ils apprennent leurs leçons et d'être dans le bon ligne.
bonne ligue du match. Voilà, donc c'est ici. Hein. salaamaaleykum man la Awa Kébé les écoles de Thiaroye Kaw nekk si cours du soir CN+1 tey nag dañoo organiser woon benn ndog bi ñuy def chaque année saa di ko organiser ak ay accompagnateurs am. école cours du soir bi nag cours du soir bu baax la te ñi fi nekk tamit nit ñu baax lañ benn si saa ak Bamba mi taxaw. mën nañu laa wax daal parfois nga mer mais boo xoolee da ngay xam ne ñu la bëgg la may ñaan nag chaque année ñu koy gën a mën. te muy gën a neex. drogue bi mooy troisième édition ma koy fekkee Sani nit ku baax la Bamba nit ku baax la sonal naa leen trop nag mais soo xoolee la logique des choses dañ bien saa ñu def la dara nga mer waaye ñoom ñoo nekk ci réseau parce que ëllëg sa jàmm lañ la bëgg yal nañ yàgg di ko teewee at yu bari yàlla defal leen kàttan ñu koy mën chaque année. Thiaroye Kaw maa ngi nekk fii si cours soir CN+1 cours soir bi nag dañuy naan dafa méttiwul mais cours soir bu am njariñ la ndax ñoo ngi jàngale ñaari matières yu gën a am importance si classe 4e ou classe de n'importe quelle classe tey nag dañuy def ndogu boo xam ne muy naan ndogu bi mais ndogu bi mooy 3e édition mais man 2 édition kese laa fekkee. La ilaha illallah, way la leen ma yónneen be jar
soppe ya Rasulallah Mamadou moo ma leen gënal jar naa yëngu asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ku nekk ak sa tur ak sa sant renforcement bi G9 plus nekk na renforcement boo xam te ne dama koy conseillé nekkul élève kese laa koy conseillé parent bi dugal sa doom renforcement la ñëw fii parce que éducation au top lépp au top daal macha allah yàlla barkeel doom Mamadou xare na Badar daal dàq na leer si sa baan jar na yëngu yónnee ñu na la ilaha illallah may la leen ma yónneen be moo nu gën yónnee ñu na maam Seex Alaaji Jiile yaay soppe yónneen be ma la woo yónnee ñu na maam Seex Alaaji Jiile yaay soppe yónneen be jar na yëngu yónnee ñu na Serifo Aydara la yónneen mooy sama jar na yëngu yónnee ñu na soxna Aydara yónneen mooy sama malo yónneen ñu na soxna Aydara yónneen mooy sama malo yónneen ñu na soxna Maam Mareem Fallilo yaay soppe yónneen be Ibnu Abdoulaye Amina mooy yaayam me jar na yëngu yónneen ñu na la ilaha illallah way la leen ma yónneen be jar na yëngu yónneen ñu na ana soppe ya Rasulallah Mamadou moo ma leen gënal jar na yëngu yónneen ñu na Mamadou xare na Badar daal dàq na leer si sa baan jar na yëngu yónneen ñu na la ilaha illallah may la leen ma yónneen be moo nu gën yónneen ñu na maam Seex Alaaji Jiile yaay soppe yónneen be ma la woo yónneen ñu na maam Seex Alaaji Jiile yaay soppe yónneen be jar na yëngu yónneen ñu na Serifo Aydara la yónneen mooy sama jar na yëngu yónneen ñu na soxna Aydara yónneen mooy sama malo yónneen ñu na soxna Aydara yónneen mooy sama malo yónneen ñu na
soxna Maam Mareem Fallilu yaay soppe yónneen bee maaloo yónneen ñëw na Amina mooy yaayame jar na yëngu yónneen ñëw na dafa ba mu xare Badar ba ñibbisi sunu waaja am na ndam xare Badar ba ñibbisi sunu waaja am na doon jàngee ci renforcement JN+1 maa ngi am sama bac en 2023 et actuellement maa ngi en cycle d'ingénieur technique informatique. waaw tey ñu ñëwoon teewee ndogu édition numéro 4 dëgg fa neex yàlla ñoo ngi rafetlu am nañu mbégte loolu ci invitation bi. nekkoon élève fii nii si GN+ renforcement wu Sané ñoom Bamba voilà di nuyuwaale ñoom Kader ñoom Biram ñoom ñëpp di leen nuyuwaale voilà léegi voilà ñun nekkoon nañ fi di organiser lii nii ba tey jii nii suñuy rakk ñëw tey di ko organiser léegi loolu lu ñuy rafetlu la et man damay wax ni damay kontaan lool si di fekkee genre yii nii di mel. maa ngi nuyu suñu professeur yëpp ñoom Bamba ñoom Sané ñoom Biram ñoom Kader ñoom monsieur Diallo ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu alhamdulilah. ndogu bi tey dañoo invité woon waaye macha allah gis nañ ni xale yi ñu ngi def comme ñun nuñ ko daan defee et vraiment c'est excellent en fait. maa nekkoon responsable renforcement JN+1 promo 2023 kon franchement genre kontaan nañ trop parce que li ñu fi fekk nii am na yokkute ça a évolué suñu rakk yi topp nañ suñuy ginnaaw et la première fois c'était vraiment genre ça s'est bien passé c'est passé aussi pareil ñu ngi ñaan affaire bi gën a yokku ñu ngi ñaanal ñoom monsieur Sané ñoom monsieur Bamba ñoom Kader ñoom monsieur Diallo ñoom Biram ñëpp affaire bi am na gën a yokk voilà ñun ñëpp ñoo ñu jàppale ba àgg nekk ñu ànd. asalaamaaleykum wa rahmatullah donc di wax alhamdulilah rek bon fekke woon nañ ko daaw yàlla mayaat ñu kartanal ñu ko ñu fekkewaat ko ren kon loolu jar na sant yàlla parce que am na ñu fi newoon daaw te teewuñu ñoo ñuy jiitu ji yàlla leen suñu borom xare àjjanay firdaws ñun ñi fi des it yàlla gën ñu fee yàggal may ñu déwén ñu teewewaat donc doon yëkkati kàddu rek kàddu remerciement ak kàddu encouragement parce que c'est pas évident nga yore ay xale di leen renforcer loolu communauté bi yëpp ñoo leen war a remercier parce que suñuy doom ngeen yor ñi ngeen yor aussi ñoo war a assurer la relève ci kanam kon yooyu su ngeen jëlee ñooñu en dehors des heures officielles ngeen leen di jël di leen renforcer pour promouvoir véritablement les enfants de la communauté ñun on vous doit des remerciements ñun ñoo leen war a sant war leen gërëm ngeen di def ndogu bi toujours it di ñu ci jox cër bu rëy a rëy boo xam ne sax xëy na jomb na suñu jëmm yi waaye loolu it ñu leen ci remercier ci seen xër la rek di leen ñaanal daal vraiment cours de renforcement yi li ngeen ci yéene yal na leen ci yàlla defal lu ëpp seen njort xale bu ngeen fi encadré yàlla na ko yàlla may mention ci bac bi ñeneen ñëpp am réussite totale et yàlla may leen insertion sociale bu am solo vraiment di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nañ ko teewaat déwén kenn bañ a tardé asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tout d'abord nous vous remercions et je prends la parole au nom de l'école aussi et de tous les collègues. Nous n'avons pas grand chose aussi à dire car monsieur Sané est tout simplement un membre de la famille. Yow xam nga luy membre de la famille mooy il fait partie de nous te moom li muy def nii yéen la ko defal yéen élèves yi du dëgg nit ku baax mooy jël taawam jël xolam teg ko ci ay xale parce que la jeunesse tout simplement c'est l'avenir de la patrie. Donc quand quelqu'un comme monsieur Sané et monsieur Bambalo et tant d'autres font beaucoup d'efforts pour vous, donnent beaucoup d'énergie pour vous du moins. Donc cela normalement devrait vous servir de leçon de vie tout simplement. Donc et le courage d'apprendre tout simplement parce que jël sa xaalis organiser ndogu organiser
rassemblement ci ay xale ci ay génération yu fi jàll loolu yombul kon ku mel ni jamonoy tey ak école nu mu mel jàngale yombul jël sa xol def ko ci jàngale yombul donc soo amee ku mel ni di la gunge defal tout pour honorer ko mooy wax naa ko daaw mooy ëllëg si biir foo dajeek monsieur Sané xam ni kii démb moo ma jàngal kii moo def si man lu bëri man tamit ma am loolu ma sukkandiku si pour jàngal ñeneen pour dimbali ñeneen donc école loolu rek mooy base école day defar àdduna école day defar société donc nous vous remercions également xam naa ne tey kaddu yi du bëri comme daaw. Vraiment renforcement bi am na importance parce que mu ngi ñuy jàppale ñu comprendre te renforcement bi Sané mu ngi ñuy jàppale pour ñu nekk en famille di gën a communiquer waaw renforcement bi neex na parce que lekk nañ bu suur naan nañ ba manta ñu dem. Dieng maa ngi def classe 5e te boo fi nekkee ba tey maa ngi gis sama bopp te maa ngi am mooy normal bi mooy 2e édition ma fiy nekk te yàlla nañ fi yàlla bàyyi. taw baax na nag. waaw baax lumière baax na. waaw damaa xaw a ñuul de maa ngi sa waay yow da ngay bàyyi xel dégg nga. waaw ci lumière bi. waaw c'est bon. c'est bon salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm xaalis bu leen dem ma commencé waat de ah. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen barkeel di leen mbégte ci bis bi ñu def tey ndogu ñu doon organisé pour groupe renforcement génération école 21 directeur bi nga xam ni jàppale ci bu baax monsieur Thiam di professeur PC professeur primaire bi ak sama waa ji naan Fall di sant yàlla bu baax a baax parce que ñu ngi koy def chaque at mais yàlla def na ne chaque bu ñu koy def day gën di yaatu mention spéciale nag ci di ci jàpp ñëpp parce que mënuñu lim sax ñëpp yàlla amoon parce que lii dañ koy def yàlla tax mais gëm naa ne ñun sax ñu ko gën a gëm parce que liñ ciy gis chaque at day gën a am yokkute te loolu tamit sant yàlla bu baax daal en tout cas une fois ñi ngi sant bu baax parents yi bàyyi seen doom parce que bàyyi sa doom bu ndaw te lii nga wax mu ñëw jox la confiance loolu c'est pas évident di sant bu baax a baax école bi ñu fi nekk ñëpp maa ngi sant leen gërëm parce que école primaire xam naa ni yombul classe primaire xam nañ ni muy demee dañuy bind tam kenn waru ko effacer te malgré ça dañ may bàyyi classe yi entièrement ñu fiy dugg te kenn mënut ma ci wax dama lan moo métti dëgg yàlla di sant bu baax a baax sama waa ji nag maa ngi koy sant bu gërëm maa ngi koy sant ko gërëm maa ngi koy sant ko gërëm parce que yombul li mu def nii ci man di ma yortalal lu ma bëgg a mën ci école te boo neexoon du ko def sama gars yi tamit maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax parce que nit lu mu def ay doomu aadama koy jàppale bu mën ko def lii man mënu ma ko man kese kon daal maa ngi sant bu baax maa ngi sant bu baax a baax maa ngi sant sama xale yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax maa ngi sant seen parents yi bu baax a baax a baax aussi parce que yenn yi nit bu la wóolu du la jox doomam du la jox doomam ay ati at mu ne ci benn renforcement di continuer ba dem bay 3e wala terminal loolu yombul kon daal mbégte am nañ ko ci di sant waa école bi tamit ñi fi dëkk le gardien ñu ngi koy sant bu baax jabaram ñu ngi koy sant bu baax parce que jàpp na ci bu baax a baax daanaka li fi nekk yëpp moom moo ko def ma dama ko ci bàyyi ci loxo mu koy def te su ko neexoon bañ ci def dara toog ñu seetaan donc te ba ma ko waxee ba mu commencé depuis mercredi ba léegi nii chaque jour mi ngi ci nekk di ma lijjanti di ma la xaalis boo ko joxee sax parfois ba ma ci dolli dara pour motali ko te loolu yombul te bu ko neexoon du ma ci def di ko sant di ko gërëm bu baax a baax seen waa kër yi maa ngi sant leen gërëm sama gars yi nag yàlla ma boole ak ñoom te ñaanal yàlla ànd bi gën a yàgg parce que aduna dafa doy waar jamono day soppeeku mais li ma gis si ñoom wax dëgg yàlla gëm naa ne aduna du leen soppi parce que war nekk ak moom ay juróomi at ba juróom-benn at te li nga gis si moom boo gisee moom benn gis ñaar ba ñett mu yokk ko si yow kon yombul kon sant dañuy def ak ñaan yàlla def nga fi gën a baax suñu ànd gën a la tax maa ngi sant ñëpp.
yow wi meew da ngay naan ñu ñëw waa groupe scolaire léegi nag topp ñu si waañ ma jooy ñu dem baax asa wàcc sa kol fii la wala wax Basila vidéo la ne ma photo nuñ ciy waxee waaw man bàyyi mais man 2 éditions kese laa fekkee mais maa leen